بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى صليت سعيرا في محبة أحمدا علقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدارا إذ كنت مفردا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الأجمعين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wafatul Akbar ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara te di leen ndokkeel, ñu ngi baalu ñëpp ak te di baal ñëpp ak di ñaan yàlla mu nangul ñu lépp luñ def ci jaamu yàlla te it faral ñu mboolem bakkaar yi. yàlla defal ñu aljuma ju nangu ju barkeel ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. ñu fas yéene del si haat ak yéen ci dars bi ñuy def ci wàccaayu koor gi ci saabaan ci biir Fathul Akbar. ci loolu ñu ngi doon jàng rek ci fan yi passé yépp ba yegg si ci atteeb ki nga xamante ne dafa wëccu ci lu duhut téyeef ak ki wëccu ci ak téyeef lan mooy seen atte, ak ki nga xam ne dafa gént ci bëccëg ak weeru koor ak ki defe hijaama muy mu ñaasu lan mooy seen atte. tey nag ñu war a tàmbali rek ci jàng sart yi nga xam ne ñooy tax koor wér nit ki, muy surutu sixati sawmi moom la ñuy jël tey. moo tax mu ne wa min suruti sixati sawmi bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax bu nit ki wooree ñu ne kooram wér na. bu ci njëkk mu ne aniyatu asaabiqatu lil fajri, yéene goo xam ne nit ki daf koy def mu jiitu fajar. kon nga déggee ci ne bu nit ki bayee bu fajar gi paase mu doog a yéene niñ ko waxee woon ci gannaaw kooram googu du wér. kon yéene daal dañ koy def mu jiitu fajar gi di xar. sawa un ñu ne moo xam kaana fardan, mel ni bi mu waxee ne yéene bu jiitu fajar dañ koo laaj ne ko xanaa loolu ci koor ak farata dong la war. mu ne sawa un kaana fardan aw naflan, yéene guñ jiital ci ginnaaw lu jiitu fajar nag moo xam farata la wala koorug naafila. mu ne waaw ndax bés bu jot damay yéene bu dee koor ak farata wala. mu ne wa niyatul waahidatu benn yéene rek kaafiyatun dafay doy na. njël bi nag fan ci weeru koor daal nga yéene ni maa ngi fas yéene or fanweeri fan yi comme niñ ko waxee woon ci bu passé. mu ne benn yéene doy na fii kulli sawmin yajibu at-tatabu, bépp ab koor goo xam ne ak toftale war na ca koor googa. mu ne su boobaa koor googu benn yéene rek dana ko doy. lan mooy loolu? mu ne ka siyaami ramadaana, xam nga weeru koor bu fekkee ngant amut boo commencé ci benn fan balaa ngay taxaw rek da nga dem ba am fan weeri fan, kon loolu koor ak toftale la. mu ne wa siyaami kafaaratu zihaar, koor ak ki nga xam ne dafay def kafaaratu zihaar dinañ ko faram-fàcce léegi. kooku itamit toftale war na ca. lan mooy kafaaratu zihaar? ñu dem dafa wax ne kon koor goo xam ne rek toftale war na ca koor googu benn yéene dana ca doy. mel ni dañ ko wax ne ko lan mooy koor ak toftale. mu ne niki koorug weeru koor, xam nga weeru koor bu dul ngant dinañ la wax ngant yi toftale daf cee war. kafaaratu zihaar mooy ku góor ki nga xam ne dafa giñ ci jabaram niroole ko ak woy juram. ku góor kooku balaa ko ku jabaram di daganaat fokk mu def kafaaratu zihaar. kafaaratu zihaar nag nuñ koy defee mooy dafay leyal juróom benn fukki miskiin, wala mu gorel ab jaam, wala mu woor ñaari weer yu tegaloo. ñaari weer yooyu muy woor noonu moom la ñuy wax kafaaratu zihaar. su fekkee daf koy woor benn yéene ca njëlbeen ba rek dana doy
ñaari weer yu tegale yooyu yëpp nañ koy defee tamit dana ñëw ci kanam moo tax mu ne kon koor gu war rek ñu toftale ko benn yéene doy na ci mu ne wal qatli ak koor ak ki faatoon bakkan war a def kafaara wan nazri ak koor ak niseer wax naa leen ko ci li passé lan mooy niseer mu ne allazi niseer mooy loo xam ne aw jabahu al mukallafu ala nafsihi xam nga maa ngi la koy expliquer keroog ne la li nga xam ne yàlla tegut la ko yow nga teg ko sa bopp su boobaa niseer boobu noonu faaw nga matal ko yàlla nee na la booy déposer benn liggéey ñaan ma may la yow nga dem ut ci ay conditions nga ne man de lii ma déposé bu fekkee yàlla may na ma ko dinaa def nangam ku la sant loolu yow ñaan rek lañ la sant ñaanal yàlla bu la mayee baax na moo gën ci yow bu la mayut xamal ne moo gën ci yow waaye nga dem naan man de bu fekkente ne lii ma déposé am naa ko dinaa rey fukki nag nangam jaamoo ko yàlla wala dinaa oor ñaari weer jaamoo ko yàlla wala dinaa génne 1 million jaamoo ko yàlla loolu yàlla tegut la ko woon yow nga dem teg ko sa bopp ngir rek xër ci bugg a jot la nga uutoon su boobaa boo amee bés bu la loolu dikkalee par force la nga niseeroon di nga ko def soo ko deful da nga def kafaara boobu nag moom lay wax ne maanaam kafaaratu zihaar wal qatli wan nazri nazar boobu allazi awjabahu al mukallafu ala nafsihi loolu yàlla faral taalut ko ci yow waaye yow nag yow yaa ko teg sa bopp ngir complication ndax munoon na la cee bañ a fekk kon nga déggee ci ne daal mukallaf bi balaa muy giñ ci benn mbir na fekk ne loolu yàlla moo ko sant waaye yow lii yàlla santul la ko damay def benn examen su ma ci réussir rek danaa woor ñaari weer ku la wax loolu tee ngaa ñaan yàlla rek ne may yàlla na ma yàlla may ma réussir sama examen bi ndaw si nga xam ne maa ngi ngoroxante ak moom bés bu yàlla dogalee ma dem ba mu nekk sama soxna ngir mbëggeel gi ma ko bëgg dinaa woor juróomi weer njukkalee ko yàlla gis nga bés bu yàlla dogalee ndaw soosu nekk sa soxna juróomi weer yi tegg na ci sa loos bi balaa ngay dee ala kulli xaal di nga ko woor te soo ko woorul da ngay def kafaara te kafaara boo koy def da ngay woor ñaari weer yu tegaloo yoo xamante ne benn fan du dox ci diggante bi du dog ci diggante bi soo wooroon juróom fukki fan ak juróom-ñett nga am ngant dog su ngant bi teggee ko da ngay commencé waat à zéro waaye doo wax ne xaaral ma woor ñaari fan motali ko mukk ci àddina à zéro ngay commencé waat loolu nag lan moo ko indi mooy dañ la pen la boo xam ne dañ koy teg nit ki ngir bu ëllëg ak si biiree mu yar ba kanam bi bañ a dugg ci loo xamante ne diine santul ko ndax kat yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne ad diinu yusrun diine dañ koy yombal wala yusaada haza diini ahadun illa xalabahu amul kenn kuy taral diine bi lu dul rek ne diine not na ko yàlla wax ci alquran ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha yàlla tegul bakkan bi lu mu mënut yow yaa ngi def mbir yàlla nee na la ñaan ko nga yem ci lan moo la yóbbee nga naan man su ma amee lii dinaa def nangam sa wax jooju nga wax ne su ma amee lii dinaa def nangam boobu nga ca tuddoon tegu na ci sa kaw kon na jullit ñi di moytu xeetu wax yooyu noonu wala sama jabar ji saa bu ma nammee feqati ak moom dara wala diw mu ne sama soxnaam fii su nammee feq ak moom dara mu seq ko ak waajuram sax moo ko gënal yu mel noonu yëpp bu ko nit ki waxee dafay def kafaara koor googu nag muy def ci kafaara moom la ñuy tuddee kafaaratu zihaar kon ñu dem léegi kon moo tax mu ne koor googu nga xamante ne af toftale war na ci benn yéene rek doy na ci mu ne nag léegi wa amma siyaamu almasruud koor yi nga xamante ne dañ leen waral ci nit ki asiyaamu almasruudu koor yi nga xam ne dañ koo saxoo dañ koo jagoo wal yawmul muayyanu ak bés yu ràññeeku yi yan ñooy bés yu ràññeeku yi mooy comme altine ak alxamis bi nga xam ne lu ëpp ci jullit ñi dañ koy woor mu ne su fekkee yu mel noonu la fala budda du mun a ñàkk mukk minal mabiti fiihi kulla laylatin bu fekkee comme kooru alxamis yi ak kooru altine yi ak kooru maanaam fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeenti ci weer wu ne nit ki di ko woor mu ne koor yooyu moom du mun a ñàkk guddi gu ci nekk rek nga fas yéene ci sa xol ne bu subaa damaa fas yéene woor loolu du kooru farata du koor gu war ñu toftale ko waaye nag yow yaa ko waral ci sa bopp nga ne kat bu altine jotee dinaa oor bu alxamis jotee dinaa oor léegi nag altine boobu dañ lay wax ne la su boobaa il faut nga fanaanoo yéene alxamis ga il faut nga fanaanoo yéene waaye duñu wax ne koor yooyu nga xam ne asiyaamu almasruuda la ak yawmul muayyan yooyu duñu wax ne koor gi yéene bi ngay yéene ci altine bi mun nga kaa woore alxamis ba déedéet yéene bi ngay yéene ci altine bi da nga koy fanaano
alxamis ga bu ñëwee nga fanaanoo ak yéene wu boppam pour ñu bañ koo jaxase ñu dégg rek ne benn yéene rek mot na bu ko defee loolu ci koor yi nga xam ne toftale war na ci lañ wax kon nga déggee ci ne bépp koor goo xam ne warul toftale rek su boobaa chaque guddi da nga ciy fanaanoo ak yéene ñu jàll loolu gis nañ ci benn ixtilaaf ci diggante Shafi'u ak maliki yu na yi Shafi'u mu ne koor daal même bu dee koor yi ñu war a toftale fanaanoo ci yéene ak guddi bu ci nekk war na ndax kat noonu lañ koy defee ci julli faram-fàcce woon naa ko keroog léegi kon ñu jàll ba tey moo tax mu ne bu fekkee siyaamul masruud yi la ak yowmul muayyan mooy koor yi ñu jagoo ak bés yu ràññeeku yi comme altine yeeg alxamis yi ak bés yi nga xam ne nit ñi faral nañ di ko woor mu ne yooyu nag fala budda du mun a ñàkk mukk min mabiiti fiihi ñu fanaanoo ci kulla laylatin bépp guddi ñu fanaanoo ci ab yéene mu pare ci wax jooju jëlaat ci beneen wax mu ne wa min suruti sixati sawmi bokk na ba léegi ci sart yi nga xam ne ñoom ñooy waral koor mooy wéral koor an naqaa'u muy ak set min dammil xaydi wan nifaasi kon loolu bokk na ci sart yi nga xam ne ñooy tax koor wer nit ki mooy lan ku jigéen ki nga xam ne dafa nekk ci mbërëg koor warul ko fekk mbërëgam boobu setul ku jigéen ki nga xam ne dafa am doom deretu wasin bi daggagut koor warul ko fekk deretu wasin boobu daggut kon loolu bokk na ci sart yi kon nga déggee ci ne jigéen bu doon gis baax mu ne man dama fonk diine ak sama mbaax bi damay woor su boobaa mu ngi def lu xaram parce que koor warul ko ci jamono jooju ci jigéen ki nga xam ne dafa wasin deretu wasinam bi tamit daggagut mu dal di wax ne dama fonk diine naa woor rek ndax ñu ngi ci weeru koor su boobaay tamit def na lu xaram parce que koor warul ko ci jamono jooju su wooree koor ga du wér ñu dem léegi nag mu ne fa inin xataa su fekkee dafa dagg dammul xaydi wan nifaasi deretug mbërëg bi ak deretug wasin ki ku jigéen ki nekkoon ci mbërëg wala mu nekk ci wasin ci deretug wasin ba deretam boobu arrêté fekk mu ngi nekk ci biir weeru koor su fekkente ne war naa commencé waat woor maanaam fa inin xataa bu daggee dammul xaydi deretug mbërëg bi wan nifaasi ak deretug wasin bi qablal fajri lu jiitu fajar gi di xar walaw bi lahzatin même bu fekkee ci benn cersi la diggante foofu ak bi fajar bi di xaree su boobaa wajaba war na alayha ci ku jigéen kooku sawmu zalikal yawmi mu woor bés boobu nañ faram fànce loolu balaa ñuy jàll lan mooy loolu ku jigéen ki dafa nekkoon di gis mbërëg maanaam muy gis règle di gis baax règle la ñenn ñi gën a miin baat boobu baax mooy baat ak olof bi ndax wolof dafa bari teggin ci ci waxin yooyu léegi ku jigéen ki mu ngi ci règle am ci biir weeru koor règle bi ñu dem ba nga xamante ne benn tierce wala benn minute wala benn seconde moo des ci diggante foofu ak fi ñuy jàppee koor rek règle bi arrêté ci diggante boobu wala mu ngi ci deretu bu wasinam ñu dem ba nga xamante ne diggante foofu ak bi fajar bi di xare benn minute wala 3 wala 4 ñu à peu près ko noonu moo des fajar bi jot rek deret bi arrêté mu yëg ne moom deretam bi taxaw na ci jamono jooju ñu ne kon nan lay def mu ne wajaba alayhi al sawmu dafay fas yéene rek commencé woor bés boobu noonu war na ko même bu fekkee waxtu xëdd passé na dafay commencé woor directement saa mu xëdd ñu ne waaw sariya man wax nga ma lii léegi bu fekkente ne ku jigéen ki jotul sangu nag janaaba bi mu ngi ci moom mooy deretu mbërëg bi wala deretu wasin bi arrêté na gaa avant fajar bi di xar léegi mais ji sangoogut wala arrêté na lu jiitu fajar bi di xar yéene na pour woor mais nag am na ngant pour mun a laal ndox bi ndax ñemewul ko ndax sedd bi wala yooyu munagul daal sangu léegi est-ce que bu sanguwul ak janaabaam boobu dina mun a woor mu ne walaw lam yaqtasil walaw lam taqtasil même bu fekkente ne sanguwut ila ma baadal fajri ba gannaaw fajar ga waaw ñu dem léegi kon gis nga ko loolu lu jar a xam la rawatina suñ mbokku jigéen yi mu ne bu fekkente ne ku jigéen gi baaxam bi arrêté na ci biir guddi gi diggante 4 heures jàpp 5 heures avant fajar gi di xar mu yëg ne deret bi arrêté na ci moom na fas yéene dal di commencé woor bés boobu war na ko ñu ne bu fekkente ne sanguwut mu ne walaw lam taqtasil même bu fekkee sangoogul sax wajaba al sawmu zalikal yawmu war na ci moom mu woor bés boobu mu ne wattu aadu an niyatu kooku nag dina baamuwaat yéene bi
ñu ngi jaajëfal sax suñ benn waajur benn borom xam-xam mu ngi ñuy waxal démb ne yéene benn yéene boobu ñuy wax ne dina doy ci commencement wu weeru koor doy na weeru yëpp mu ne am na foo xam ne bu fa nit ki yéggee dina baamuwaat yéene maa ngi koy wax ne ko sax xëy na dañ cey yëg seegul moo tax ndax téere yi dañu am organisation lu ci nekk rek fañ koy waxee dafay fekk place ba jot na pour ñu waxee ko foofu léegi nag bu fekkente ne wax nañ la ne nit ki bu defee benn yéeneem boobu doy na ko weer wi yëpp dafay fekk ngant amut bu fekkee nit ki dafa yéene benn yéene mu dem ba ci diggi weeru koor bi ku jigéen ki mu gis règle su boobaa bu règle bi arrêté bu waree commencé waat dafay yéene waat beneen yéene waaye du wax ne sama première yéene bi ma yéene woon doy na rek naa continuer rek woor sama yéene déedéet bu fekkente ne règle bi ñëwaat na ci moom ba règle bi arrêté bu waree commencé waat woor dafay yéene waat yéene bu bees bu fekkente ne dafa wasinoon deret wasin bi arrêté mu war a commencé waat woor dafay yéene waat bu fekkee daf doon woor ba ci diggi koor gi ab tukki dikkal ko wala feebar dikkal ko mu dog koor gi bu waree commencé waat bu ngant ba teggee ko ba mu war a commencé waat koor ga dafay yéene waat kon loolu jar na cee ràññee bu ñu waxee ca commencement ba ne benn yéene doy na weer bi yëpp dafay fekk ngant amut fekk amuloo beneen ngant ci diggante bi ndax yaa ngi woor fanweeri fan yëpp sans ngant su boobaa yi tamit yéene dootul la waraat ci diggante bi waaye bu fekkee ngant am na nag ba nga dog sa koor ci diggante bi soo waree reprendre sa koor gi su boobaa da ngay yéene waat beneen yéene bu bees kon ñu jàll kon nga déggee ci ne daal ku jigéen bu amee ngantab deretu wosin wala ngantab deretu règle ba deret bi arrêté lu jiitu fajar walaw bi lahzatin même bu fekkee benn heure la benn tierce la mu ne su boobaa wajaba alayha qada al sawmu zalika al yawmu woor bés boobu noonu war na ko mu ne nag bu koy wooraat tamit wa tuaadu aniyatu ida inqata at tatabu su fekkente ne toftale ba dagg na dafay baamuwaat yéene bi ndéem toftale ba dagg na lan mooy toftale ba dagg na commencé nga ci premier jour nga am sa 10 jours rek nga arrêté ngir règle su boobaa kon toftale ba arrêté na léegi nag booy reprendre at beneen yoon kon yow sa koor par étape la sooy reprendre at beneen étape bi su boobaa da ngay yéene waat yéene bu bees wax jooju daanu mu ne léegi bu fekkee toftale bi bil maridi dafa arrêté ngir feebar wala xaydi wala mbërëg wan nifaasi wala wasin bu fekkente ne condition yii moo tax nga dagg toftale bi mu ne wasibu zalika ak yu mel noonu mu ne su boobaa war na nga yeesalaat sa yéene dégg nga wax ji kon ki nga xamante ne daal dugg na ci koor gi ak yéene bu amul benn ngant benn yéeneem boobu mot na ko ba weeru koor gi jeex ki nga xamante ne dafa dugg ci koor gi ak yéene mu dem ba ci digg ba mu am ngant mu dog ndax feebar mu dog ndax benn jafe-jafe mu dog ndax deretu wasin mu dog ndax deretu règle su waree commencé waat kooram googu dafay yeesalaat yéeneem bi bu yeesalaatee yéeneem bi continuer bu weeru koor ga jeexee bés yam amoon ca ngantam ga mu fay ko lii moom moo doon dars bi ci gàttal bokk na ci sart yi nga xam ne ñooy wéral koor dañuy dagg dars bi foofu buñ ñëwaatee beneen yoon incha allah xam naa altine lay doon ñu noppale ko ñaari fan yi muy samedi beeg dimanche bi bu ñu ci yàlla dimbalee buñ ñëwaatee ci altine bi incha allah ñu commencé rek wa min surutu sihhati sawmi al aqlu bokk na ci sart yi nga xam ne ñooy wéral koor ñu topp ko ak yéen noonu ba keroog ñu yegg nag ca ngant yi nga xam ne bu dalee nit ki mun naa bañ a woor ak yi koy yàq ak yu mel noonu ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp kon ñu jaar ci dars bi benn yoon firi baat yi ndegem ñi nga xam ne dañuy topp baat yi moo tax mu ne wa min suruti sihhati sawmi bokk na ci sart yi nga xam ne dafay wéral koor niyatu ab yéene a sabiqatu boo xam ne dafa jiitu lil fajri ñaxal fajar gi yéene goo xam ne da nga koy def mu jiitu fajar ga sawaun moo xam kaana dafa nekk fardan koor ak naafila koor ak farata aw naflan wala koor ak naafila wa niyatun wahidatun benn yéene kese ci njël bi nag koor gi kaafiyatun dina doy fii kulli sawmin ci bépp koor goo xam ne yajibu dafay war tataabu ñu toftale ko ka siyaami ramadan li mel ni weeru koor rek dañ koy toftale wa siyaami kafarati zihar koor ak ki nga xam ne dafa am benn problème bu mu defoon ñu teg ko ab pen kooku it war na mu toftale ko wal qatli wala ki reyoon ab bakkan war a def kafaara wan nazri wala ki nga xam ne dafa niseroon lan mooy niser allazi mooy loo xam ne aw jabahu waral na ko al mukallaf
ku ñu togg jëf bi xalaa nafsihi ci boppam mooy li ma la doon wax nizer mooy li nga xam ne mukallaf bi moom moo ko waral ci boppam mu ne wa amma asiyamu almasruud bu fekkee koor yi nga xam ne dañ leen a jagoo taqoo leen wala yawmul muayyan ak bés yi nga xam ne dañ leen a ràññee fala bu dadu mun a ñàkk mukk minal mabiti fiihi ñu fanaanoo ci guddi yooyu kulla laylatin ñu fanaanoo ci bés yooyu kulla laylatin bépp guddi ñu fanaanoo ci ab yéene léegi mu ne wa min suruti sihhati sawmi bokk na ci sart yi weral koor an niqaa'u set wecc minal dammil xaydi wan nifaasi kooku jigéen ñee ko moom fokk ku jigéen balaa koor di ko war dina fekk mu set ci deretug wasin set ci deretug règle mu ne fa inin qataa su fekkee dafa dagg dammul xaydi wan nifaasi deretug wasin bi wala bu mbërëg bi qablal fajri du jiitu fajar gi di xar walaw bi lahzatin même bu fekkee ci benn heure dong la ci benn minute ci benn temps wajaba alayha war na ci ku jigéen kooku deret bi taxaw ci moom a sawmu zalikal yawm mu woor bés booba walaw lam taqtasil même bu fekkente ne sangoogut ila baadal fajri ba fajar gi xar wa tuaaduna baamu anniyatu yéene ga ida inqata bu fekkee dafa dagg atata bu u yéene bi toftale ba bil maridi ngir sababug feebar wala xayri wala sababug mbërëg wan nifaasi wala sababug deretug wasin wa sibhu zalika wala sababug yu mel noonu kon dars baa ngi noonu surtout mbokk jigéen ñi nañ ko bàyyi xel bu fekkente ne tey par exemple sa deretu règle arrêté na te fekk sangoo guloo bul fa nekk naan xaaral ma xaar bu sangu su fekkee yéene wuloo bu fajar gi passé sangu wuloo defoo yéene da ngay yàq sa koor te su boobaa yaa ngi ci biir bëccëgu weeru koor mun nga cee lekk wala nga naan ci bakkaar di la ci topp kon nga déggee ci ne daal bu sa deretu règle taxawee wala sa deretu wasin taxaw fekk yaa ngi ci bëccëgu weeru koor ci fajar avant fajar bi di xar même bu dee 3 minutes avant fajar bi di xar fasal yéene rek nga commencé woor boo demee ba fajar bi passé soo amee ndox nga doog a sangu amul benn muskila bu mu ci yàq ndax waxoon nañ la démb ne la ki nga xam ne dafa gént ci bëccëgu weeru koor bu yeewoo na dem sangu rek continuer kooram loolu yàqul dara ci kooram te du ci feyante wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu برهام عبد الله بالحقو لائذ فلا يختشي نابا وكيدا ولا حينا